ñu ngi gërëm suñu responsable waa suñu mujj bi ak ñëpp ak suñu magu Pastef fi ñu àndal waaw di gërëm ñëpp jaay jël mbokk yi yéen a ngi dégg noonu patriote bi nga xam ne kon moom mooy table bi Omar Pène waneel ma table bi noonu table bi mooy table Happy Birthday ñu ñëwaat si li nga xam ne moo am lii tey kenn amu ko ñun jéemuñu sax diviser entre Diomaye ak Sonko mais nous avons vu nos frères mourir nous avons vu nos frères torturés tey ku xalaat Alassane bu Sonko mbaa nga xalaat Pape Abdoulaye Touré nous voulons justice soxlawuñu poste dañu bëgg Sénégal système bi fi nekkoon de 1960 système boobu dañ quand je pense xale yi nga xam ne ñoo nekkoon Mbour jàll Ziguinchor jàng Kolda Guédiawaye Parcelles Pikine ils ont tué beaucoup de jeunes et il n'y aura pas de paix sans justice. Nous voulons que justice soit faite pour nos frères et sœurs. On a été torturés, malmenés, dóor saaga gëmm dóor xëppi dóor tey la ñu gëmm def justice loolu la ñu bëgguñu leneen on n'essaie même pas de les séparer waaye ku yaakaar ne adduna mën na laa jey ba nga wan Ousmane Sonko ginnaaw demal sa bopp doo am dara jeunesse bi nekkoon ci ginnaaw Ousmane Sonko de 2021 ba 2025 ñoo fi nekk ñun dañu laaj justice pour Pape Abdoulaye Touré yaa Alassane bu Sonko bu mënatul dox xale bi nekkoon Mbour ñu teg ay verre mu toog ci de 6h à 23h justice pour eux nañu def justice pour notre jeunesse ñun loolu la ñu laaj on a tellement pleuré que mënuñu gis jàmm sans que justice defuñu ko. Sonko recevoir na ki nga xamante moom moo di Pape Abdoulaye Touré pour récemment. waaw bu desoon ci Ousmane rek tous les criminels sont dañuy nekk prison su desoon ci Ousmane rek benn criminel du fi daaw waaye tey pouvoir amul pouvoir li ko yéexal parce que les dossiers mi ngi ci table yi li ko yéexal lañ bëgg nag ñu yëkkati ko fii amul dossier bu ñuy teg conc nañ yëkkati seen conc dossiers yi ñuy juste ñu jàpp ñi ko def teg ci kaso yi parce que ñu ngi fii di mener la belle vie on peut pas continuer de souffrir ñoom ñu continuer de mener la belle vie on est derrière Ousmane Sonko et on restera toujours derrière Ousmane Sonko ba luñ ci guube dañ koy gar fii laa waxee baye boo ñu menacé ñu baye boo ñu rey ñu parce que on n'a pas eu peur de 2021 jusqu'à 2025 on s'est battu du tey la ñuy ragaluñu ku yàlla sakk fii li Ousmane Sonko am benn leader du ko am ku yaakaar ne mën nga défier Ousmane Sonko sa bopp ngay nax mais dañ ne nañu jàpp criminels yi ak les voleurs de la République ñaf ci kaso bi amul jàmm système bi naa kaa dégager on veut pas de ces hommes de ces assassins de ces voleurs maa ko wax. mais jàmm du am fu dëgg amul jàmm du am fu dëgg amul te Seydina Ousmane Sonko dañ koy ñaanal ci bis bi yàlla guddal fanam te yokk wéram di ñaan yàlla bu fekkee man dese naa 10 ans yàlla na yàlla jël juróomi at yi yokk ci dundu Ousmane Sonko gi parce que président Ousmane Sonko ñun Sénégal bu ñu xamoon lim ñu yéene dinañ ko jàpp bu baax mais nag lim ñu yéene yàlla nañu dal barki Alaaji Fall ku koy xaar yàlla na xaadi te nag jàmm du am fu dëgg amul waa xale yi dañ leen a rey xale yi dañ leen a toroxal def leen ngeen lu ne pour xam nga jamono jii ñii ñu waroon a saade dëkk bi nag il faut mu saade jàmm du am fu dëkk amul. mbokk yi yéen a ngi koy gis noonu fii mu ngi tàmbalee bari nit waxtu wi muy cité kër góor gi ñu ngi noonu di dem si buntu kër Ousmane Sonko fii nag nekk na étape boobu ñuy seetaan xàmmee baax a baax a baax si ay manifestation fi am atum 2021 jàpp 2024 ñëw nañu
cité Kër Góor gi gannaaw patriote yi nga xam ne ñëw mais aussi daal di koy souhaité anniversaire sànq dañ la gis ngeen ni sa kanam. ñu gis photo bi Ousmane Sonko nekk. sentiment bi nga am ba léegi dafa am kanam bu toll nii parce que lii rek boo xoolee xam ni laaj na tuuti effort Ousmane Sonko def na ko ba léegi seen nga am ba njëkk nga am ci anniversaire am bi tey. maa ngi nuyu patriote yi nekk si yëpp patriote bu góor ak bu jigéen bu mag ak bu ndaw ñëpp maa ngi leen di nuyu cadeau bii nag ñun ñoo ko indi ay jigéen ak ay góor yoo xamante ni dañoo takku di dox ci développement ak social dëkk Parcelles Assainies Ousmane Sonko daf ñu yee ba ñu yeewu dañ doon nelaw mu yeeñu ci lépp nag Ousmane Sonko fal na ay maire fal na ay député fal na président fal na ay ministre te loolu yambar munu ko ku ragal munu ko ku iñaan munu ko te kuy yox munu ko kon nag dafa jaadu tey bisu anniversaire am bi en tant que association boo xamante ni nii dañuy yëngatu ci développement ak social ñu ñëw taxaw daal di wane seen bopp fii yëkkati cadeau bi defaral ko Ousmane Sonko di ko wax joyeux anniversaire di ko ñaanal yàlla fan wu gudd wér gi yaram mbir mu jub aajo gi seen mais ci suba président Ousmane Sonko ba seen Sonko di gunge nga xool tey suba mu dem dugg ci avion dem beneen ba nga gisee image yooyu noo ko sant xanaa di ko rafetlu tey ñaan yàlla rek loolu jëm ci kanam parce que bu saytaane randu ndax loolu moo ñu gënal loolu bu amee billaay wallaay taala moo ñu gënal loolu moo ñu gënal kontaan ci rek waaw merci Ousmane Sonko kàddu yi nga xam ne jamono ji yëkkati di tableau bi nga xam ne moom la parti di defal ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko teewlu. Joyeux anniversaire Sonko, joyeux anniversaire, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you Sonko, happy birthday to you. Bas bu dellu si moone, bas bu dellu si moone, bas bu dellu si moone, sunu yaakaar bi bas bu dellu si moone. Fii dëgër na waaw Sonko mooy suñu yaakaar Sonko mooy Sénégal ñun Sonko la ñu gëm ñun Sonko la ñu am Sonko mooy Afrique
donc ñun Sonko nga xam ne ñun ñu si xool jeunes yi vive Sonko vive Sénégal vive l'Afrique vive le monde en tout cas ngàcce ngaalama Ousmane Sonko yaata ñu yeewu yaata ñu am aduna yaata ñu am luy politique kon ngàcce ngaalama Sénégal ngàcce ngaalama Ousmane Sonko yaa nga gudd fan yàlla 2029 Sonko jël réew mi yàlla Sonko jëlaat réew mi alhamdulillah waa jana benn question ana bale bi ana bale bi tamit Diomaye ana bale bi tamit Diomaye daa war a bale il est temps nag mu bale parce que dañ koy fal dañ ko waxoon pour que mu bale lekkulu naa système dafa yaatu te système depuis 1960 ba léegi la fekkee nit ñi dañ ko bëgg dañ koy nax am ñoo xam bëgg ñu ko de dañuy ànd ak moom pour lan seen intérêt moo tax ñuy ànd ak moom gis nga Diomaye bu na déglu tuuti Sonko mooy lépp gis nga ñi fi nekk ñëpp Sonko mooy fi indi Diomaye bu mu fàtte dem na ñëwaat del si encore ñoom ñaar ay doomu ndañ lañ amuñu benn problème mais tamit gis nga nit ki président bi la falee da ngay gëstu xool population bi moo tax ñu fal la dëgg la mun nga ñëw ne man damay doxal ànd ak loi ànd ak lépp mais ci kaw loi des fois del gëstu tuuti nga xool population bi ñun dañoo xeex dañoo mat ana matir yi ana ñu dee ñi dee ba léegi ñu ngi fi ba léegi justice mënu ko def liggéey na justice def liggéeyam ngeen yàlla rasul mais da ngay ñaan Sonko Diomaye na justice def liggéeyam bu dafay liggéey ñu kontaan ci moom saako ceeb bu doon jar 1000 francs ñu jël diwlin bu ngeen maye ñun xoolal kontaan nañu xam nga fa ñuy kontaanee justice def liggéeyam dëkk bi am droit am dafa yéex trop mais am na ñoo xam ne fii leen jàppale leen affaire dafa yéex trop gars yi dañoo war a accélérer teg ci yoon bi gis nga nit ki balaa ngaa jubale fu ñu juboo ba pare ñun dañoo war a juboo ànd ak doon benn xaj loo dërëndoo Diomaye sans Sonko affaire yi mënut a baax te lépp dafa Diomaye na xool benn affaire lu Diomaye musa def Sonko la ñuy wax kon Sonko mooy bouclier bi Sonko la war a àndal Sonko la war a topp keneen ku ne ko àndal kenn ku du Sonko billaay wallaay taala da koy nax te encore une fois système bi depuis 1960 ba léegi la système bi nekkul de te système bi instant bi nii benn tànk bi dee dama des benn tànk léegi benn tànk bi nag Diomaye moo ko war a mottali ñun lu ñu waroon xeex nañ ko ñun voté nañu xeex nañu def nañ lu ne ba instant bi am ensemble ñoo fa nekk majorité président encore li si des mooy leen xàccandoo dóorandoo ñu liggéey ànd ak moom Sénégal am ndam te Sonko ndam Sénégal rek moo ko ñor dara ñor te Sonko nit ku dëgg la billaay walaay taala nit ñi boo leen xoolee xoolaat xam ne Sonko nit ko baax nit ku dëgg la ñun nag ñooy ànd ak Sonko di déglu Sonko woon fu mu nekk kii la ñu ne kii la Sonko bu la toogoon yow mi la ñuy àndal parce que moom lépp lu wax ñun dañ koy def yàlla ko yàlla defal jàmm yàlla doon Sonko yàlla nekk président bu gën si Sénégal te incha allah Sénégal benn la te xam naa ne Diomaye tamit attention nit ku baax la Diomaye liggéeykat la Diomaye du caaxaan kat bu dee digg rek moo tax may wax Diomaye tamit nit ku baax la nit Sonko waaye Sonko la mais aussi tamit nit ki doomu aadama day baax ñu koy fàttali nit day fàtte man mi nit laa